Bobby. Bobby. Angela Boudet. Dédé gawan nak mom nak lool mo nessi mom Lalu, lalu apa hal boy mana? Lalu mana kadi wadu, mana lalu modewa, mana lalu modewa, mana boy lala. 70 years old man. Yo so hi fere dan dene kadi mer mer mufin. Ah so hi fere ngai mer, mama lagi nak cengkem boy, mana tidak si boy. So kita eh umat itu tua club boy pul, semua eh wadah mama nak an boy. Ah you know man. Kalau mana kerbau yang kadi boy. Eh so sa TTTV boy. TTTV boy kisni le. TTTV kisni apa? Moko gene sa way amu TTTV ne mo mumul ko tay bi boye ni ngay TTTV wala sa wa man lola la xari halana tay amay di hal na school ye na school so job fi dafa wara am numu rade me ñoo ko mi de mu def def next step wala sa ye dafa wara halal mo bu mo ogu sewu dama bu nga suli nga joge fi wala sa boy yo sa war nga takal jabar legi de boy ñom yow ko bo mi de takal nañ jabar boy boy sa morom yaay takal jabar boy do war nga def dara boy xiss boy rek bu mi de dafa TTTV yam bu mi de dafa tuti teki mu do nga takal man ti yeb ñu fi ak lay am nga ama simi mboy ma ci ma gina sa bu ma la gis ma simi li ma ci lay bu ma nga ni ko ni may ci na stories ahawri ma ci ak lay da wata mo lay pusa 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 da ma gina bu ma la gis ma to ko dena pusa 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 sudon jappana te andi julli suma tank bi lal ko ndox bi xawma nak la te andi jappu yawo na you know stress bi wa bari no I am telling you. I am telling you. Ana yo ana man si sa taka jabar lu hew ana deglo lu wala life after school dal ni wara plan sa life nga teppu ak podi tout xam nga lu wara man dama la tere plan sa life man dama bëgg taka jabar fat ba dina lo dem nga be yalla meena la jëgar li bay ba man dem ma suma life fat ba ñu dem wala fi ñu ma la de nang dem away yo dama bëgg ak sof legi sa ko fat ba gis nga ñaan na la ngir yalla na olal demal so demem bu ko woné man ma wax ni sa yey mom muy bor bi parce que dama ko gis muy lax ni xoma lu ñu non té muy jallé honestal so démé dal bu mu xamné sa man bu mu xam bu mu fal ba ko mu nga la ko way parce que time bi may ra xoma la mo dem def fofu non honestal dama ni na sa helda na sa helda nga ñu awé ni mo ci bokk dé do ci bokk nga dal mu awé ni fal ba bu ma mo suma problème abla naka la awé ni time bi lu nekk suma bokk bi rek bari na naka la awé ni ci la ko gis mu ngey duggal ci ba nga am di la ngey ne nalé so la héno boy fat ba xana sa bouti néw ci ba nga fay né fu bande bele nek wa bu ndaw duggal fu wa ba nga am ben problème yo na sa hel dal di fat ba bu ma amé ma ma lawné mo fa di nga dé na sa hel dal dina fa dé fat ba bu ma amé ma may tok fi tam dé nga may tok fi di la xaar waaw ma wadi way man ay moto la fini keri gis di God have mercy upon us baba ma tawo ci kadam No. Famous. Barba, nu ko demé? Famous.
famous lo ma dowe wala lo ma noki lo so bañe aimé na place da nga noki so aimé bena place do noki loy daw comme marathon nga nek lo ma topé ni yeen deug bi mané ko bayal gambia ak koy ndum reuy di yeen amulen ben haju bo amné man fuma dem rek ngeen dem ah de la wax ma mang fi famous kan moma wax né yow yang fi ah xamulo kan mo la ko wax kan moma ko wax man suma stress la mo dama bayal len peace ma ñew onasa bési ala ban ala xola ñi fi yel mo wala man suma stress la am onastan mo dama baye len koñ bi yeb ser ba leye ma ñew ma ay solide onastan way be ligue ma outil finis ci bi ala fa ba fi mu naka ala fi ala la kay suma stress la amé motax fa du ba le yo stress nga am nga ñew fi ci ala famous yo nak hawmal ci lan nga neka stress bi nga am dama xamul na da nga neka di tup hawma lan nga neka di def ngay ñaha di sydney fexé rek nga xamne tup mom jappu ba nga war rek suma esba ngay djébo ya nga neka fi di wax rek boy please boy famous xamal li nga def ni baxu de du ma nga wa ki mu ngay gëna tal di riket bi wal ba la nga bëgg kula bay ni ngay gënsta gënsalu fi mu tapet nga yow tay do mom jappul la fexé rek nga xam ko bay dama nun dama jappa su yagi sa rofay wa bay dama nun rek ngeen bëgg top business ci jambour trop ngeen am ay problème de len ko solve di top ni di sen problème lay mo suma ko fegé ci kër bi ya dëgg bi si bopam sama mo tanga ma lu mo gëna jaar sa boy bi momu tin sey day way yaare momu man ay momu man soor bi la buri nga problème buri nga lu neka si lu neka ngay dugga mom waye tuf mom ha bo war nga set leneen noko def te yow sa xamna da nga digge lu fi dekk fi mom gis nga ba affaire ci seru amul sax sa dina bi mom yahuna waxatuñ ko hein di def la damage yeen xam ngeen Gambia health system deli boy ya ngey boy suma tas bi boy suma has ba ngey tour ya ngey wa rek boy deglu ma rek dañ neka di watan nga najju fa tanal bu yoo man mënon na sop sa kaw ni ma yugo fi xolal ñu jappante fi ya fi ñu wété ni xolal ñun ñaar lek dari bi ese ko trust me famous billahi ese ko waji ñu aga fofu nonu waji ese ko lilu wal dari bi comme kembum la non comme ese ko legui legui ni comme dari bi comme man suma foge ragal ha comme nekuma ragal comme honestalo comme la wax de nga meuna understand dari bi understand nga comme lolu soko essayer rek ya nga essayer lu dof honestalo famous na bi dafa tanga mën na dem bay la fi dari bi yo bu ko essayer sax degluma comme honestalo comme yo sa yay ñew suma territory dima bu ko expliquer comme Famous, am na leneen lu ma tal mën naa tiye suma lii di biir da dem suma yoon waaye xoolal soo gisee ma taxaw fi di waxaa yow dama la yërëm Famous yow xoolal déglu ma rek déglu ma rek bu ma yërëm am leen xale yi doomi Gambien ñu bëri ñu graduate si université bi ak seen doctorat ñu ngi mën lu nekk si yëfi faj waaye xoolal Gambien ñu amul facilité bi Gambien amuñu kayit yi amuñ machine yi pour faj yow nit yu feebar ñu nekk si bi l'hôpital bi sax ñu ngi cuuk seen biir sax nu ñoo fajee gaay sa kaatuma yéen mi nekk si bi dégal di dof-dof cem nga jëme nga fexe nga MC lii de tal man xoolal sa joon bu dénga bi man numa retour sa ne waaye gars yi duñ ko dee tagee nii de nu ma dee gisee gars yi di ko tagee seen cour yi bàyyi fa yooyu saar bi laa soxla soo lu ma taka bi on a sax loolu laa soxla loolu laa xee expliquer moo dama ne la nga mandu boy please man
yow nak neexu lo watanal nak li mo nek problème waye man bayama ñoo daw man duñ ma jëw ma joggé ziar ko joggé maaka mu tass ma ci barké yonenté bi may ñoo nga ma ci limal ya tok fi re ma fi tok ndik lan da ba ya fi tok bëbëré nga wara mandu da lay wasi mandu yow ku joggé ci nit ku joggé maaka nga mu wara mandu non fi mo xam nga mandu fi ñu ko dé tenké ak nim wara démé dafa outé dem nga jema MC lidé xawma li ma fu sangi ñax la waye dal xamna né yow sa lamé mi nga yaaka so démé toubé lo warta tou lumay gis gaay ni ñoo tiyé sen lamé ñi fan yi ni yow lool so ci duggé mo may sa adna yaako la boy da nga wax duñ dégga man do fi nekk di néxala fi kenn diko wax bayti man loolu la am ko la mo gën ngeen bay li ngeen nekk mandul nga bay ma suma joyen rasta nga da ngeen ogo hatta laté sen yoon fim nekkul lo ngeen di dugga yow ku joggé sétenir maka nga ñew dima ñew na lolu ñu wasi mandu xam ngeen ko ya xamulen ko sa mu nan ma ay tuu boy def ni joen ñu bari solo la dé trop nit dem ngeen topako Nyemerix mo bre wala mo mo gal tambe ci wala no ba pra da re mo do urun na ko urun ni choy te ko mangi ni la ila ila bu ne gala ga de ne ga boy samedi soirée na la good evening sozi merkum ba dama di nen da boy di biti di pati ji ngane mo naka djuma ko tuti wa boy di biti di pati ji ngane mo ya chepe ni ngi drip ya hatawi taw si gudi bi ndaysan mais samedi bi mané la pati be su bala wa ma ko ci degal nañu mas kon xam nga ne cil bi di yomba de ngane mo bre la da nga mun da nga mun di boy no ya ngay def lu graw ñeme ya ngay def lu graw ya ngay def ba ya manager bi boy na bi bu soor bi la le bi bu soor bi la de ñewé nga sa mbir ñemé ko bu ko ragal non bi ni lu bawu sa bi ni couche bi la couche ay takal yaay cool ñemé boy té wati li boy ñu testify lu graw lool wa bi ni dafa top boy yaay cool ñemé takal boy wa boy mais yaay cool boy ñemé boy wa yo boy yo kan nga dozi ñemé na bugluma tu sa jëmi na su le bugluma tu sa jëmi non boy wa yo do le la li boy stress la am mota boy stress la am ñemé non waye tam boy yo do le la li li couche dama am stress mu do understand su ma stress mu stress dama wara tukki ñemé understand boy dafa ñew boy dafa ñew boy stress mu dama ne bay ma del touti rek man suma xam nga wa dafa cool ay yow de dafa cool boy ñemé yo tamit boy mo dama ne la pass boy tamit mo dama ne la pass mo boy tam boy xamé wu ken xamé wu la yi ni boy te ni boy dama wara tukki mako ma nga fi bay ma jël agum onassa at ba nga rotir ma rotir mo may ben place ñemé lolu noko chapé boy no way dafa ñu su dé bugluma lifin tamit no way ya ñu cool ah boy takal boy takal ay ting wa bay ma rul ko ñuwat ñëwé na ngay jëlé jëm bi digam diko bunkani sa mbuw bi ni la ñëw bi sa boy ligi la ñëw boy ba ma ñëw amna luma bëggaron ci ñu waat da nga bëggaron dara nga tek ma fi nga ne ma ne do nga tay bébé nga ne ma da nga bëggaronat lénen so do bëggul ma pon ma wa boy ñëmé boy ma ba ma ñëw boy ma stress la amé bu ma mëne yoko stress boy ba ma ñëw boy bu ma comme ko wa kon ba ma dox man ko comme sété yaay cool boy boy suma fi togué fay mëne gisuma la né ma dox non way bu dégga won min rek boy ma ngay ñëw boy bu dégga boy di ko taal da ma dem ñu waat boy suma woy nga nak yeah defal lulu ah boy ma ron ni ko ñewal defal lulu no ñime dalel jënd bu ma taal wala jëm bi fkor i don't know es mu wur ceglo ay bu ya ko pon fi di ko ñaw tok di pon ma la jamo bi la jëm bi rek ma pon ma ne ko fi di ad ko bëgg wala mu ñew lu fogué fi lu may wur ci kam bu mako kol sa God have mercy upon us. Boy, you nga karani boy. Soor nga abé. Full couche nga karani boy Famous. Full couche ni joine couche nga karani. Am nga kara joine bi boy nga bay dima disturb boy sami ya nga ci pon fi boy bena joine bi rek la. Ñemé sa dal yaay goul bu ko ragal. Boy, boy full joine nga kara boy couche boy. Ñemé. Boy no yo dang. Lu nga ne digat no dang ko ñemé dang ko ñemé. Dang ko ñëmé nak boy full gene ma nga am né jëm bi sa malon calculé pontu di sa pakko be after ni ngay jëma haasu ni jëm mi ni
boy li dañ lay pon ben haar li do ko lay hasu li do ko lay jay dole boy sama bro da boy boy fi li do ko lay jay dole boy am am ben bi pa tekko li do ko lay hasu de li do ko lay pon boy di ni boy li do ko lay hasu boy ben bi pa rek tek boy li do ko lay hasu be ma tal man boy ñewé ñu ngi stade stade lan boy ñu ngi ba jio fi nga na ma stade ligi pavillon mari mo def on pavillon yo li ko ban vip yo li ni ko pavillon de yo lo ma won ni boy ah kir la fi boy li dir yo boy boy wana la ni course ni li course la ni nga ma karal ci pour join ni ni boy ko fa demé ci lo lo ma pass ni ci lo dama nguma fen sa boy mo ma ni wana la ko li to ko lay jay dole nga ma ni ka di wa stress la am stress la am stress la am tous ama pass e carabini man mon boy dama demone boy fele boy wana war bi la don boy play bi la demo jeli ni boy ñew sa fek nga ma pass e carabini mo woné e ni ni dama am stress yow pour jeni course ne ko laud wala dara ni ñu mëna boy lo ma won yi boy fi li dem li dem hey li la ni ñu mëna hi yar ara nga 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 wa wa ni te ko ni yar ara ara bu namu murija bu namu murija boy bikagn mala wa temal temal ni ngay jema ni di haa ko ni wonna la fu jeni kous ngi mel ka di ni boy legui legui lo ñu indi legui boy man kena mo meuna te ni te na li legui boy ñata awas boy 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 sa waji boy ma ko wone ni li kous la boy kous la la li boy boy kous la la ni boy demel ko ba demel li solo ko di na calm down calm down calm down calm down nang ka boy calm down calm down calm down calm down ha ngeen do len bay amu len li lan la ngeen ap tuk rek bay len li le dere boy ah boy boy yi tamit boy legui luy diris bi boy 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 man kagn dama tuk boy yow kagn boy boy te ko fofu de boy bu fa boy bul bay bul bay boy bu fa boy boy uyuma boy nga man Mais depuis que nous avons vu le bébé, il y a un autre tour, il y a un autre tour. Il y a un autre tour, il y a un autre tour. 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 Il y a Hein? Yeah, yeah. Wala man boy nga ma. Yeah. Yego mala boy. Rubi rek naka ko ko def. Eh bam se amono. Oui, parce que gay ya ya chopane. Ala le bebe rubi do nga xabar ko. Ba ba se amono lan la. On ko. Ko lo je ha rubi boy. Yo mo rubi boy non boy. Ya ma ni tangal mo fa mel yaka. Yi ya nga dam ni ko ko. Boy won lo le ka rubi boy tam boy. Ni kun to bo no rek boy wona suma bi boy ndio ma gani son na la khalu so dang ko mena na mi de sa i don't know a boy o tambo la mani isa na ne wa nde am ora kom na ka ni ni la la ngi boy sa ngi la ne ma nde am boy hey ne ko me meris bo la la tay boy ne ko me meris boy aka la boy bu fa la boy de ni me bu fa la boy parce que moi bu ma gisse bu fa yo bo dalé ba jé fufé bu fa la gis muy té play bi sa gëwëñ bi défi parce que ñom ñoo la ci mo wa réwé ba jé fufé yo mo bu sama la bu mo bu sa man fa nga bu fa la té mo mo fi gëss boy kay boy bu fa mo la mo la ma ma mal bu bi ay ata bu bi kande hey boy kay boy bu bi kande boy mo duma dem dé ma la wa yëp na kay bu fa mo la mu